ñaar lan ngeen ñu bëgg a jàngal ban message ngeen bëgg a transmettre ban dama noonu duma ci wax parce que comme dama concentré woon di jaay ay billets dama noonu damay jaay samay billets ba képp ku ne ci diaspora bi te war a tabaski ji ma yombalal la billet ba nga tabaski ji sa njaboot ak jàmm mais là ça commence à dépasser les bornes quand même maanaam ma bëggoon a laaj Pape Cheikh Diallo yow ak Kia avec tout le respect que vous doit maanaam yéen ban message ngeen ñu bëgg a transmettre da ngeen ñu bëgg a jàngal ne ñu maanaam sëy ba tas du guerre xam nañ ko da ngeen ñu bëgg a jàngal ne ñu après l'amour c'est pas la guerre xam nañ ko da ngeen ñu bëgg a jàngal ne ñu parce que man mënu ma comprendre bu njëkk génnoon ngeen nga taxaw ci benn buntu foyer Kia di romb di dugg ci tapis rouge bi nga di ko interpeller di ko kolaat ñu bàyyi mu jàll inaperçu kenn waxu ci nga ñëwaat nga invité ko émission nga jël sa tànk yi roof ko ci tànk mi ci diggante tànk mi di ko xool ay bët yoo xam ne Pape Cheikh Diallo xam nga lu ma lay xamal devrait beesere nga dem takk xale bii delloo ji ko sa kër. yéen ñaa moo tax bokkuma ak ñu bari gis-gis gis nga nag Jamra waaw Jamra je dis bien Jamra man fii laa leen doon xaar maanaam nekkul ne ay débat taat wala ku wone taat ku génnee taat rek moo war a nekk coow li tey jii soo xoolee Pape nga xool bët yi bu baax dangay xam ne Pape mii bu Kia doon ceeb mu lekk ko mu reeree ko kon nga xam ne kii ba léegi nii jeexalul su ko defee ñoom ñoo war a jóg dox ci suuf dem jëli Kia par force xamal ko ne ko àdduna bi dafa jeex ba pare demal nga sëyi par force yóbbu ko xam ngeen bu baax li may wax ak yeneen Bouba Ndour Youssou Viviane ak yeneen ak ka nekk Amérique nga xam ne bu jabar ji génnee wone taat mu Twitter wala mu Facebook damay fàtte tur wa not du fees da tudd xaw ma maanaam genre couple yooyu Jamra dafa war a jóg bu xamee ne lii jeexagul jeex na ci bëtu gaa yi mais jeexagul ci xol yi mu takk leen Pape Cheikh Diallo jëlil Kia Pape Cheikh Diallo Pape man dama la bëgg Pape takkal Pape